بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع، إلى قوله تعالى: جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك يا معاذ. وهل يكب الناس في النار على وجوههم، أو قال على مناخرهم، إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu darsu tey mooy xadiisu Muaaz ibnu Jabalin radiyallahu anhu. mu di xadiis bu am solo boo xamee ni tey boo doon tënk xadiis bi danga koy tënk ci sabab yi tax doomu aadama bi dugg aljanna mën a mucc ci safara. moo tax jële nañ ci Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu qaala mu ni: qultu ya rasulallah, dama ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallah, axbirnii, wax ma bi amalin, jëf joo xamee ni su ma ko defee yudxiluni aljanna, dana ma duggal aljanna, wa yubaiduni ani nnaar, te dana ma soreel safara. gis nga saxaaba yi dañoo amoon xër ci bëgg lu baax, amoon xër ci dugg aljanna, waaye xëroon itam ci mucc ci safara. moo tax saa bu ne ñu ngi daan gëstu di xamlu ana lan moo leen di dugal aljanna, waaye ana lan moo leen di musal ci safara. borom bi subhaanahu wa taala ni: faman zuxzixa ani nnaari wa udxila aljanna faqad faaz. borom bi subhaanahu wa taala nee na, koo xamee ni yàlla soreel na ko safara, dugal ko aljanna, kooku mooy ki nga xamee ni gañe na, kooku mooy ki nga xamee ni dundam am na njëriñ, ndax fexe na ba defal yàlla subhaanahu wa taala loo xam ni dana ca amee ajjanay boroomam, amee ca ngërëmal boroomam, waaye itam mucc ci safara, mucc ci mbugaluk boroomam subhaanahu wa taala. bi mu laajee lii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala yonent bi ni ko: laqad sa'alta an azim. li nga laaj kat rëy na lool, ndax nag loolu daanaka mooy jubluwaay bi ci dund gi ñu dund ci kaw suuf, mooy fexe ba dund ci tënku ci digalu borom bi subhaanahu wa taala,
waaye bàyyi ay tereem mën a am ngërëmal yàlla mën a dund gu texe ci kaw suuf waaye boo dekkee ëllëg dajeeg sa borom subhanahu wa taala mu dugal la aljanaam jooju nga xamee ni fiiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar ajjana jooju nga xamee ni na mu mel kenn mënu la koo wax ndax la fa nekk ci ay xéewal ya fa yàlla def subhanahu wa taala bët mësu koo gis nopp mësu koo daloo xel ak xalaat mësu caa egg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nag kon laaj nga lu rëy rëy ndax li lay dugal aljanna jooju waaye di la musal ci mbugalum safara mi nga xamee ni yàlla subhanahu wa taala nee na dafa tàng jër naaru jahannama ashaddu harran te ku nekk xam na ni yàlla subhanahu wa taala léppam ëpp na jaam yàlla benn jantam bii rek boo ko xoolee ëpp na àdduna waaye di yàlla bu ne tàng na jëpp googu itam bul xam fu mu yem yal nañ ci yàlla musal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow day laaj nga lu rëy waaye nag wa innahu la yasirun ala man yassarahu allahu taala alayhi waaye nag loolu nga laaj lu yomb la ci ku ko yàlla subhanahu wa taala yombalal moo tax doomu aadama bi saabu ne war nay tàllal ay loxoom di toroxlu ci borom bi subhanahu wa taala ngir yàlla yombalal ko yoonu aljanna te loolu nag mooy yàlla defal ko taqwallah moo di yàlla defal ko mu doon ku ragal yàlla subhanahu wa taala ndax nag wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh ndax nit ki bu ragal yàlla nekkee ci moom rek yàlla subhanahu wa taala daf koy yombalal ay mbiram yépp yàlla daf koy defal génnuwaay ci lépp lu mu ragal waaye yàlla da koy ubbil buntu xéewal yi nga xamee ni yépp bëgg na ko moo tax doomu aadama bi war ne ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal ko tawfiq yombalal ko yoonuk aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tàmbali ko wax nag maanaam loolu mu laaj te mooy lu koy dugal aljanna te di ko musal ci safara yonent bi ni ka taabudullaha wala tushriku bihi shay'a li ngay jëkk def mooy da ngay fexe sellal sa xol fexe laabal ko génne ci ludul yàlla subhanahu wa taala waaye dugal ci yàlla ba mu fees dell waaye yàlla googu bu ko bokkaale ak kenn bu ko boole ak lenn ci sa biir xol bi na fa yàlla subhanahu wa taala rekk nekk nga gëm ni yàlla mooy ki la bind nga gëm ni yàlla subhanahu wa taala moo yor sa wërsëg nga gëm ni yàlla moo yor sa dund yàlla moo yor sa dee boo feebaree yàlla la ko teg boo wéree yàlla subhanahu wa taala moo la wéral nga gëm ni mbir yi nekkul ci loxo kenn ku dul loxo borom bi subhanahu wa taala nga rafet njort ci jaamu yàlla yépp xam ni lépp lu la dal rek ci dogalu yàlla subhanahu wa taala la la dale moo tax mu ni ko da ngay jaamu yàlla te bul ko bokkaale ak kenn loolu nag moom mooy defar xol bi mooy li nga xamee ni moom mooy tax sa xol bi doon xol boo xamee ne xol bu mucc la xol bu sell la xol la boo xamee ni dafay dund ci borom bi subhanahu wa taala xol boo xamee ni day am yëg-yëg ci yàlla ci saa boo xamee ni mi ngi gis lu baax ba jóg di ko def da koy def ngir yàlla subhanahu wa taala waaye bu gisee lépp loo xamee ni lu bon la lu yàlla bëggul xol bi ci boppam moo koy orienté ba mu bàyyi ko waaye da koy bàyyi ngir yàlla subhanahu wa taala kon lu muy def ci lu baax du ko def ngir nit ñi gis ko waaye lu muy bàyyi itam du ko bàyyi ngir maanaam dafa rus nit ñi wala ragal ñu wax waaye daf koy bàyyi ngir borom bi subhanahu wa taala kon li ci jëkk mooy da ngay defar sa xol waaye wa tuqiimu salaa nga taxawal julli ku nekk nag xam na ni al musalli yunaaji rabbahu kiy julli mi ngi déeyaaleeg boroomam subhanahu wa taala
nga xamee ni julli mooy as-sila bayna al abdi wa rabbihi moom mooy lien bi nga xam ne moo dox diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala kon jaam bi bu bëggee dugg aljana mucc ci safara day fexe defar digganteem ak borom bi subhanahu wa taala waaye wa tuuti zaka day fexe ba defar digganteem ak jaamu yàlla yi muy dundandool ci kaw suuf te mooy muy joxe asaka maanaam li ko yàlla subhanahu wa taala dénk ci wërsëg mu mën ci génne loo xamee ni daf koy delloo ci ñi nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala daf leen xañ ndax nag bu fekkente ni jaamu yàlla bu yàlla jox nga xëy suba yor loo xamee ni am nga ci foo tëdd am nga ci loo sol am nga ci loo ndékkee am ci loo añe am ci loo reere am lu ca des nga xam ni booba yàlla subhanahu wa taala joxu la ko yow dong am na yeneen jaamu yàlla yoo xamee ni yàlla daf leen a xañ waaye jox la yow loo xamee ni mën nga leen ca dimbalee ba noppi yàlla digal la ni la nga dimbali ci ñooñu su ko defee nag nga war a génne asaka mu doon loo xamee ni waajib la waaye itam nga war a dimbali jaamu yàlla yi ci li la yàlla jox donte loo xamee ni yàlla tënku ko ci benn kéemtalaay amul it fu mu ko yamale walladina fi amwaalihim haqqun lissaa'ili wal mahrum loolu mooy sa mbokk moo gis mu xiif na nga ko jox mu lekk mu rafle na nga ko sàng mu mar na nga ko jox mu naan ba màndi mu feebar na nga ko faj mu njabootam war a jàng na nga fexe ba nu jàng loolu mooy lissaa'ili wal mahrum nga xamee ni bokkul ak li nga xamee ni moo di asaka kon defar nga sa xol defar nga li dox sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala waaye defar nga sa diggante ak jaamu yàlla yi nga xamee ni ñoom ngay dundandool ci kaw suuf loolu kon léegi nag la ca des mooy nga defar sa ruux fexe ba sa ruux sell wa sawmu maanaam mooy koor wa tasuumu ramadaana nga woor weeru koor naka ngay woore weeru koor mooy nga fexe ba téye sa làmmiñ fexe ba téye sa loxo fexe ba téye sa tànk fexe ba téye sa bët fexe ba téye sa làmmiñ loolu yépp day woor ànd ak nag sa biir woor doo lekk doo naan ba jant so loolu ci ngay defare sa ruux ba ruux gi mën a sell waaye itam nga jàngi ci maanaam yëg-yëg bi nga xamee ni doomu aadama bu ne war na koo mën a yëg ci digganteem ak mbokkum jullitam loolu mooy nga fexe ba maanaam sa ruux sell ba sa mbokkum jullit bu xiifee yëg-yëg ba mu yëg ca xiif ga yow it nga yëg bu tey noonu ba jël ci li la yàlla subhanahu wa taala jox nga jox ko ca ba xiif googu mën a dañ ka rafle noonu ka mar noonu ka feebar noonu ka war a jàng noonu loolu mooy nga defar yow it sa relation bi nga xamee ni moo dox sa diggante ak jaamu yàlla yi ngay dundandool ci kaw suuf ba dund gi ñuy dund ci kaw suuf nag mën a am équilibre boo xamee ni maanaam duñu gis rek ay nit yoo xamee ni dañuy dund ca kaw am ñoo xamee ni dañuy nekk ca suuf duñu am dara waaye yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg jaamam yi yem moo tax yàlla ni ku mu jox nattu na la waaye ku mu xañ itam nattu la fa amma al insanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naama fa yaqulu rabbi akraman waaye wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan maanaam yàlla subhanahu wa taala nee na bu la joxee nee na nattu na la ba xam ndax da nga koy joxe wala da nga koy rënk denc ko bañ ko delloo yàlla bañ ko njukkalal yàlla subhanahu wa taala ci njabootam gi nga xamee ni ñoo nekk ci kaw suuf waaye itam bu la xañee yàlla mi ngi lay nattu ba xam ndax da ngay jaay sa ngor jaay sa diine ngir jënde ko àdduna ngir jënde ko alal wala déet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca nag ni wa tahujjal bayt waaye itam maanaam aj màkka mu doon jaamu yàlla bu rëy boobu nga xam ne mooy congrès international bi nga xamee ni maanaam jullit ñëpp danañ ci daje ñoo xamee ni bokkunu continent yi nu jóge
bokkuñu làkk yi nuy wax, bokkuñu sax maanaam couleuru yaram, bokkuñu ay aada, bokkuñu ay gis-gis, waaye nag ñoo bokk benn jubluwaay, ñoo bokk benn pas-pas, te mooy yàlla mooy seen boroom, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yonent, alquran mooy seen téere, kaaba gi mooy seen penku. loolu nag bokk giñ ko bokk war a tax nag ñu war a maanaam yëkkateendoo di dóorandoo, rawatina nag ci jamono bi ñu nekk nga xamee ne tey jii dañuy wax ni adduna bi maanaam benn village bu ndaw la boo xamee ni tey maanaam lu xew fii balay am ay seconde maanaam adduna bi yëpp jot ci. kon nag bu fekkente ne ay jullit dañoo bokk li ñu bokk ba pare di dund ci ay réew ay continent yoo xamee ni benn bokk ci, war nañoo fexe am daje boo xamee ni dana leen boole, bu boobaa ñu mën leen jox ay information yu doy yoo xamee ni dana leen mën a leeralal seen yoon ci ni nga xamee ni noonu la ñuy doxe ci kaw suuf ba mën a am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko waxee loolu ba pare summa qaala ni ka ala adulluka ala abwaabil xayri, ndax duma la tegtal buntu yi nga xamee ni mooy buntu yiw yi. maanaam nga dégg ci ni ndekete buntu yi nga xamee ni ci la nit mën a jaar ba egg ci mbooleem yiw yi ay buntu yu bare la. dégg nga loolu maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka ndax duma la tegtal ci buntu yiw yooyu. ni ka as-sawmu junna, ni ka gis nga koor mooy li ngay défendre sa bopp ba doo tabbi ci mooy yàlla subhanahu wa taala. ndax buñ la nee boo nekkee ci koor da nga war a xiif, da nga war a mar, da nga war a téye sa bopp, waaye da nga war a fekk sa bët, fekk sa nopp, fekk sa làmmiñ, kooku da nga dem ba egg foo xamee ni da ngay xaw a sax niru malaayika yi nga xamee ni laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. su ko defee daf lay fekk. waaye yonent bi tekki ni wa sadaqatu tutfiu lxatia, maanaam li nga xamee ni moo di saraxe dafay far, day effacer lépp loo xamee ni bàkkaar la woon. kama yutfiu lmaau naar, comme ni nga xamee ni noonu la ndox di faye safara, noonu la koy dindee. te nag sarax lu am solo la. gis ngeen doomu aadama bu demee ba nekk ci waxtu ndee, ba nga xamee ni gis na ni adduna jii dey du dara, xam ni tey ma nga jëm ca kërug dëgg, nga xamee ni ma ngay ngéeju di mbébét yàlla subhanahu wa taala delloo si ko ci àdduna. léegi moom du wax ni yàlla delloo ma ngir ma julli, du wax delloo ma ngir ma joxe asaka, du wax delloo ma ngir ma woor wala ma aj màkka, waaye fa asaddaqa wa akum min as-saalihin, delloo ma ngir ma mën a jël sama alal jox ko jaamu yàlla yi nekk ci kaw suuf. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni sarax day fay bàkkaar, di ko far comme ni nga xamee ni noonu la ndox di faye safara. waaye nag mu tekki lu am solo mooy wa salaatu rajuli fii jawfi leyl, maanaam nit ki toog ba guddi, maanaam bàyyi lalam bu nooy, bàyyi mbàjjam mu nugg, bàyyi soxnaam bi mu wéetaloon bëgg ko lool, jóg jël ndox mu sedd, bàyyi ay nelawam taxaw di jaamu borom bi subhanahu wa taala. loolu na nga xamee ni maanaam jëf ju rëy la joo xamee ni lu jafe la, waaye lu yomb la ca ka nga xamee ni yàlla subhanahu wa taala yombalal na ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng aaya bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala daf cee tagg jaamam yooyu nga xamee ni bu guddi jotee nga xamee ni ñoom dañuy bàyyi lépp wéet ak seen borom subhanahu wa taala. tatajaafa junubuhum an il madaaji, maanaam seen wet ya dana sore seen lal ya. yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa, maanaam di woo seen boroom ngir ragal safaraam waaye ngir xemmem aljanaam. wa mimma razaqnaahum yunfiquun, bokk ci gaa yi nga xamee ni bu ñu taxawee taxawaay bu rëy boobu ci guddi, bu bëccëgee ñu jël li leen yàlla wërsëgal jox ko njabootu yàlla gi ci kaw suuf. yàlla ni ñooñu day fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum, amul benn bakkan, amul kenn ko xam
wala ku mën a mesurer li nga xam ni moom la leen yàlla subhanahu wa taala dencal ëllëg ci ay xéewal ci àjjana min qurrati ayun ci loo xamee ni bu nu ko gisee seen xel dana dal seen xol dana dal danañu bég danañu kontaan jazaan bima kaanu yaamaluun yàlla faye leen ka la nga xamee ni moom la ñu nekkoon di ko def